L'Avenir TV, la vérité d'abord. ma ne nañu ma nañ fan nitu diine yi. waaw damay waxtaan. Antoine Diome ci gàmmu gi ay toj rek la doon def ci ay alxuraan yi Antoine Diome dugal ci YouTube bi. oui. aaya alxuraan yi taxul ñu fal leen. njàngam tubaab mi moo tax ñu fal leen. gëmatuñ tubaab bi ni ci alxuraan ji di ko yàq c'est pas normal. li mu yàq ci alxuraan ji kenn xamul nu mu toll. fa bima rahmatin minallahi linta lahu mun koy wax. alxuraan boo ne dama koy liir ngir nax nit ñi ay ñooy bañ. Sidiki Kaba. booy ma. faman ya'mal misqaala daratin xayran yarahu daf koo yàq alxuraan boo koy liir bëgg nax nit ñi day bañ. sama grand frère Moussa Bañas. dégg nga mooy innamal mu'minuuna ixwa daf ko bind tiim ko te mënul koy liir alxuraan soo koy liir bëgg ci nax nit ñi day bañ. dégg nga mais comme que ñoom ñëpp nag léegi ñu ngi ñuy jaay ne ay aaya lañ gëm te ñun aaya yi taxuloon ñu fal leen mais nañ essayé borom aaya yi ñu xool ñu man léegi ñu ñam. ñu ñam Moussa Fall la. ah d'accord borom aaya yi ak fu mu mënta nekk nañ jël nitu diina fal ko ci Sénégal ñu xool ba xam. bu réew mi doxul 5 ans la ñu di ko teg fële mais Dubaï nitu diina fa nekk Maktoum nitu diina la. ndeysaan. kuy ma Maktoum nitu diina la. mais xoolal Turquie Rajab Tayyip Erdogan. demal Imran Khan bu Pakistan demal Imran Khan xam nga lan la woon. mais joueur la woon. ok di jël ay équipe pour tey mooy président xoolal nitu diina la taalibe yónni si la. kon dëkk yi nga xam ne maanaam ñañu fal dañoo gëm jàngaleem yonent bi ñëpp avancé ñoo fi ne tey mais ñun fii sëñ bi kenn xamul lan la ku ci téye aaya yi di bañ di jàng ay aaya foluñ nag yi aaya alquran boo ko bëggee lire pour nax nit ñi aaya yi ñooy bañal seen bopp. allahu akbar xam nga yàlla mooy sàmm. xam nga fa bima rahmatin minallahi linta lahum mu ne fa bima rahmatin minallahi lintahum aaya yi bañ moo naan lintahum sama doom yu ndaw yi di reetal lintahum mais papa kii linta lahum ma la ngi nii pourtant mooy ministre de l'intérieur bu Sénégal. waaw sama tànk bi mu fa yore. innamal mu'minuuna ixwatun Moustapha Niasse sama grand frère la. sama grand frère la moom même ñoom Baye Niasse ñu ngi may déglu. daf ko bind te mënul ko wax pour lan ma ne mais grand. mais na ma woo ma defaral ko aaya bi yi moom. na ma woo ma defaral ko aaya bi parce que mooy président de l'Assemblée nationale. innamal mu'minuuna ixwatun kese. kële fa man ya'mal misqaala daratin xayran yara mais bu koy liir Sidiki Kaba da ngay yëngu ci àdduna. ma ne waa mi ñii pour lan nañu essayé nitu diina bu safut ñu sàppi ko teg fële moo gën parce que vraiment imam Sénégal moom vraiment war nañ dépassé yi kon détournement yi bari nañ lool fan yi vraiment loolu dafay gën a décoration nit ñi président Macky Sall na gën a jël responsabilité parce que moom lañ fal waay wax dëgg yàlla imam kon macha allah imam Mouhamed Ka bu def al wax ne macha allah très bien nee na wax dëgg yàlla li nga wax tawfiix daal kontaan na si. imam yàlla day mel na antenne du ci xajati parce que dem na waaw dem na parce que 5 minutes moo des léegi imam waaw mais garaawul parce que tafsir moom ñëpp xaj na beneen question laa la posé ñu romb 2 minutes bu gaaw parce que gars yi ñu ngi connecté wu imam léegi lan mooy conséquence xam nga yaay wax nga ni am nañu jël ay alal jàmm ñu ne yéen sallam kenn nekkoon na martyr waaye mu sàcc loo xamante ne benn mbubb la mu teere ci safara waaw xam nga Xaybar la woon xare Xaybar kon xam na ko benn waay boo xam ne mais martyr la xeex xam nga martyr àjjana la jëm mooy shahid waaw ñu yonent bi waa ji shahid la àjjana la yonent bi ne leen déedéet mu ko safara ñu ne ko lu tax mu ne dafa jël benn abaye benn juif ci biir guerre bi te delloo ko jël abaye benn juif te delloo ko yow nga jël alalu 16 millions sénégalais fu jëm alal jooju lu mu lay jëriñ ku jël alalu jàmbur lekk ko imam mais ci feebar ak alquran nee na safara ngay lekk ci say biir déedwaay réew mu mel ni Sénégal imam da ngay tiit ci àdduna bu la nit ñi woo di yu ma di la demandé da ngay rus ca imam ndeysaan waaw demande sociale nit ñi sonn lool léeg-léeg nit wala ne la taawlu ma reer wallahi talla taawlu ma reer kii ne la aw ma lu ma jox xale yi imam sa yaram day daw fekk am na wam jël na 100 millions jox ko doomam mu def am ku jël ay 100 millions lii nit ñëpp bokk nga jël ko sëñ bi taal ko mais sëñ bi pour lan doomam di def xoolal imam du mujj fenn nee la réew amul milliardaire wala soo fa duggee doo yàgg kon du mujj fenn imam 1960 ba léegi jamonoy Senghor ba léegi Sénégal ay détournement nga ciy dégg te nag détournement mooy sàcc ñoo yem mooy sàcc mooy détournement bu dee ay milliards ñu ordre baat bi ne détournement ngir lan bañ ordee baat bi nga war a xam ne du mujj fenn imam ñi sàcc milliards yi yëpp mujjul fenn Sénégal loolu mi waroon ay dépassé fii imam Sénégal waroon nay dépassé fii li ñu waroon a def nag mooy ñu defaat assise nationale xool suñ pétrole bii di ñëw imam bu fekkee ñii ñoo koy tere wallahi Sénégal duñ ci am dërëm il faut ji koy changé
Margaret Thatcher. mais lu tëjee. Margaret Thatcher lay tëjee. Margaret Thatcher. moom moo nekkoon ni ñu koy tuddee femme d'affaires. moo nekkoon Grande-Bretagne. ñoom dañuy jël ci système islamique bi Omar ibn al-Khattab. Omar ibn Abdul Aziz. nekkoon xalifa am benn waay bu ko seeti comme visite officielle. pour ni ñuy garder ni ñuy préserver l'argent public laal ma ko wax. ci jamono yonent yi. am ku ko seeti ñu taal lampe palais yi. visite officielle. ñuy waxtaan ba pare Omar Diop fay lampe bi. taal buus yi. waay waaje na ko mais lu tax nga taal lampe bi mu ne ko bi may waxtaan ak yow ci mbirum réew mi damay utiliser courant réew mi. comme que nag sama problème ak réew mi jeex na léegi sama mbir ak yow la bàyyil ma taal buus yi moom laa am. sama yëfu bopp du ma ko jëfandikoo alal ji ma dénk ma koy réglé sama mbiru bopp. Margaret Thatcher bi mu nekkee premier ministre bu Grande-Bretagne dafa dem amul fu mu demoon ñu may ko benn càq comme cadeau ndax jigéen la bi muy def passation de service defe naa moom ak John Major bi mu génnee primature dafa dem ba ci buntu bi mu ne am sorry dal di dëpp yow ba ci biir primature mu teggi càq bi delloo ko ci taabal ji ne bi ma nekkee primature bi ma nekkee premier ministre lañ ma ko jox cadeau kon primature moo ko moom man moomu ma ko tekki càq mbokk mi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonner après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati li nga ci jot jaa ngeen jëf. L'Avenir TV, la vérité d'abord.